internet de Wassare Célébrité ak Thioker TV comme ba léegi ñoo ngi fi parcelle këyam Amadou Hann bu Sen Petit Gallé bu ngeen gisee xaytam yi rek ngeen xam ne lañ ñëw maanaam pour dooleel ko si distribution ndog boo xam ne moom lay def comme ni koy waxee chaque fois Sen Petit Gallé famille la Sen Petit Gallé ñoom ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay donc alors si ka laay war a commencé sax moo xamee Pape kilifa gi Pape yaay kilifa gi mooy kilifa gi waaw bàyyi mu def lu nga ne moom tàmm na ruuba yooyu bàyyi garaawul jamal bàyyi nga lulu alors Pape ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay di nuyu gaa yëpp di nuyu waa Sénégal waaw rawatina suñu fans yeeg ñëpp waaw di leen wax nag yàlla ñu yàlla may kooru jàmm nangul ñu suñu koor jaajëf. alors tey nga ñëw Parcelles Assainies fekk si Amadou bu Sen Petit Gallé yan témoignage nga mooy def si moom. waaw Amadou de moom wax dëgg fa yàlla nit ku baax la waaw nit ku baax la nit koo xam ne tamit ku yëg nit la waaw xam nga man moom dama nekk nit koo xam ne nekkul ci lépp laay dem waaw parce que nit moom nit rek nga mën a doon te képp ku la jàpp da nga koy jàpp yaa ngi dégg xam nga c'est pas évident nga bàyyi sa lépp ñëw ci ndogu jàmbur xam nga loolu moo waral nag tey ñu bàyyi suñ lépp ñëw ci Amadou parce que Amadou dafa nekk koo xam ne première kii am ba ma dugalee tak daf ma woone ma booy nangam ak nangam lii sa bés la da nga war a ñëw donc ma ne pourquoi pas nag ma bàyyi sama lépp ñëw dooleel sama doomu ndey sama xarit waaw mu ngi noonu. temps yi si loo nekk. waaw temps yi maa ngi ci ay affaire dafa mel ni sax yow ñu ngi ci doon waxtaan. incha allah waaw ñoo ngi ci ay affaire xam naa après koor gi rek incha allah na ko ñëpp waajal ñoo ngi ci ay affaire yu am solo incha allah dina dal seen kaw incha allah. surprise lay doon quoi. surprise lay doon ndéwénal lañ koy def. ndéwénal lay doon incha allah. mais gis nañu Sen Petit Gallé temps yi yëpp jaa ko laaj Mouhamed jaa ko laaj Amadou yéen a ngi génne ay single gis nañ fi mbëggee gis nañ fi ndaxte ndaxte ñëwagul gis nañ si Aïcha Koné Moustapha alors kañ lañ seen tour di ñëw. waaw lu jot yomb rek xam nga togg moom daa am ay légumes waaw da ngay dugal muy ñor nànk rek ngay yekk yaa ma gën a xam ñun suñ tour su jotee rek dinañ def parce que ñu ngi ci liggéey bi d'ailleurs man def naa ay maquette def naa leneen ak leneen bés bu waree génn rek incha allah dina ñëw waaw incha allah. buñ paree si Pape dañuy demaat si le Saint-Louisien sama mbokk Ndar la su ma neexee dama ko jox micro noonu rek. di laay noo leen mel. di laay dëgg la. alors Mouhamed ñu ngi leen nuyu. waaw maa ngi leen di fay di ziar ñëpp di baalu ak ñëpp di ñaan yàlla nangal ñu suñu koor di leen nuyu waa Wassare TV ak waa Thioker TV di leen bëggee kontaan nañ ci teewaay bi bu baax a baax. yan témoignage nga def si am. non am moom bu may wax si moom du ma fi jógee dafa nekk nit koo xam ne nit ku baax la doon taalibe Cheikh Toro de Pire chaque jour mu ngay woo di xool si lu may nekk xam nga bu xewlee faaw ma ñëw xewlee premier jour ba mu dugalee statut bi la ma ko envoyé ni ma yaay sama parrain man ko comme que yaa man nga parrain na affaire bi parrain na nga ko ku riche moo tax ma ñëw def fii lii yëpp incha allah rabbi ngeen lii yëpp ngeen man enveloppe bi nga joxe ba ma ko gisee damaa tiit. non xam nga rek Amadou suñu nit la sama nit la loolu sax dama koo xeeb dama koo xeeb ay 30 yooyu la dama koo xeeb daal wax dëgg fa nekk suñu borom dama koo xeeb wallaahi. ñaar la joxe Pape moom lu mu joxe bëri na trop xam nga moom dafa riche moom ndax Kaolack ak Nangaan ku fa dëkkee faaw nga riche waaw Kaolack ku fa dëkk faaw nga riche xale bu riche la waaw te loxo bi moom daggul fii loxo bu gudd la yor branlon c'est un branlon quoi oui c'est vrai yaa ma gën a xam. borom Kaolack Pape maa yow dañu bokk Ndar maa moo ñu bokk Kaolack ay Kaolack Gandiaye Mbodj yëpp maa ngi nuyu bu baax a baax bu ñu gisee Sen Petit Gallé tey avant ma ñëw so baa ma jox question boobu baax dëgg la yaag Sen Petit yaag am yéen dàq fecc Sen Petit Gallé loola la boobu talaa boobu bu muy jóge loolu xam nga juddu waale rek Amadou juddoo Parcelles man ma juddoo Ndar Pikine foo boo jaarul boo mënul pooj dañ la koy laaj ay ko ñoom jamono kañu poñe waaw ko man fa laa dëkk jamono maa ngi leen di nuyu sax waa jamono maa ngi leen di nuyu bu baax waaw sama gars yëpp maa ngi leen di bëggee waaw ñëpp maa ngi leen di bëggee waaw boo mënul pooj dañ la koy laaj banlieue on est des banlieue zaax oui voilà yaa ma gën a xam mooy daw si deret bi alors gis ngeen wax naa ne ñoom ñëpp c'est la famille Sen Petit Gallé famille la alors tey jii nii saa yi moo gën a garaaw parce que dañoo fekkoon kéem ndaxte saa yi bu mu yëkkatee damaa tiit xale mais tey bu ko wax mu yëkkati parce que koor gi lañ nekk amul laay bi daa mën a way boo ko woowee ci nabi mu wuyu la de saa yi daa mën wax la baa mu yëkkati si nabi saa yi nabi li nuri kullu nurun saadiun bi sanaayi ñu ngi nodd ku juumul wa nurooy samsu wal xamar li nuri sajadat am laa ku mun si nii li jadi adama nuran fii mun katimaay
allahu kamilun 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 siwa wal kawnu kullu wolo wa ma xawa allahu mujudun bi xayri mujidi fa inna mujidi kullu mujidi lam yakun zaat laay. Petit Gallé famille la ñëpp lañ koy wax mais dafa mel ni maanaam peut-être dañuy gis à chaque fois kenn bu xewlee ñun ñëpp la ñuy dem alors des fois nit ñi bu nekkee ci benn environnement bu amee 2 mois 3 mois nekk nit bi ku nekk day fàtte sa morom yéen bi ngeen nekkee xale ba léegi depuis 2012 ba léegi yéen a ngi ànd lan moo def loolu. waaw loolu benn fraternité la rek mën naa ko tuddee loolu parce que ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk baay Amadou mii waaw dama naan damay for ci ay tànkam rek ndax bokk na ci nga xam ne inspiré nañ ma ba ma dugg seen Petit Gallé ba représenté banlieue bi c'est comprendre ñëw fekk fa gars yi ñoom ñëpp gàlle bi ñoo ko bokkoon ñoom dañ ñoo ñëwoon jël seen appartement wu bopp di ñëw di ñu jàppale xam nga léegi loolu noonu après day am benn ma xool benn cohabitation boobu bu amee rek déggoo relation lépp day am quoi lépp ay baax comprendre nga te ñun dañ faa fekk suñuy mag fekk fa suñuy rakk ñu ñëpp ñu bokk ndey ak baay ànd te koo ci àndal da nga naan kii moom mag kii mais ñun ñëpp a yam dañuy mbalagante foo kafre après loolu rek moo fa am. merci beaucoup kontaan nañ ci yéen. balaa ñu tëj il faut ngeen yëkkati benn yéen a xool leen neex ngeen yëkkati diw leen bu leen neex. ay moom lañ toog ak moom tamit te moom ñëpp xamee na ko xale yi nee na moom ku doy waar laaj ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen fay bu wér ci loolu la nekk yéen am jàmm baax. bu ñu gisee kañ la moom mooy Ndoye Wally Amadou nu mu mel noonu la mel alors seen relation bi lan mu demee. gars yi man daaw laa bokk de mais gars yi ñëw na accueillir nañ ma et tout yooyu noonu yow te gis naa ñu baax lañ tamit. lan la apporter. apporter na may ay choses yu bëri des fois damay romb sax ñu naan kii moo nekk Abdoulaye seen Petit Gallé affaire yooyu noonu. alors après seen Petit Gallé yan projet nga mën a xaas yéen. ñu ngi liggéey suuf rek ñu ngi liggéey nànk-nànk. c'est distribution Amadou tey ndogu mu joxe tey. joxe lekk moom lu baax la moom initiative bu rafet la te ñu ngi si kontaan bu wér ñu koy teewul ay at rek. dog nga ba suuf. waaw instant kay mënu ma taxaw sax. ñaari bis nga lekk gis naa ay ñett yooyu noonu rek. alors ñu yàgg am wala ñëw tëjoo pare ñëwal.